والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا عقيق الهوى فيه الغضب فيه الغرام أخرجك بعيد ولا يخف الخير كفاك وضيفا يا عقيق الهوى فيه الغضب فيه الغرام يا عقيق الهوى به قلب فيه الغرام Ida wa
ثم المنادي ينادي مصبح الفهيم وزيا عباد على محمد مختار في الخدوم ليل العربة هل ندر في رجاب ثم المنادي ينادي مصبح الفهيم وزيا عباد على محمد في الخدام تنبهوا أنه رغم ليلكم تقل في قيمتي من أتقر القيام وزيا العباد على محمد تنبهوا أنه رغم ليلكم
حل في قيمتي من أتذكر القيام وسي العباد على محمد المتعلق بامني تنبؤ أنه لقد ليلكم قد حل في قيمتي من أتذكر القيام وصلي يا إلهي وسي العباد على محمد المتعلق وهذا إيشاك حق الله سيدنا أطول إلى غيرنا في دير والنقام وصليا يا إلهي وصليا على محمد المتعلق فامني وواجب تاعة فواجب فتوه والذي يأتي من الغمام صليا يا إلهي وسيا العباد على محمد المتعلق إدامي وليس نفعنا هلا وملح إلى عمال وتابعنا سنة المختار تغترم وصليا يا إلهي وسيا العباد على محمد المختار في القدم وكسر سكر صلاة ثم النصرة ديني تقلق ما قد جاء من هم صليا يا إلهي وسيا العباد على محمد المختار في القدم وكسر سكر صلاة ثم النصرة ديني تقلق ما قد جاء من زيام صليا يا إلهي وسيا العباد على محمد المتعلق فمن تسيبه والتساس حين تذكره كل القرآن وحامله كرامه صليا يا إلهي وسيا العباد على محمد المتعلق وكسر سكر صلاة ثم نصرة الدين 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 ناصر الحق سدين ثم نصرة الدين عقيب الحق سدين ثم نصرة الدين طلعت الحق سدين ثم نصرة الدين ناصر الحق سدين ثم نصرة الدين طلعت الحق سدين ثم نصرة الدين وين قاسر دين ثم نصرة الدين جدت ربي على جانا دين ثم نصرة الدين يوم زيجاب سدين نصرة الدين ناصر الحق سدين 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 أقيم الحق سدين ويتاري قدر وسكت ربي على جانا يقال السيدان يقال السيدان وبصري قبيل وقول صبيدان ربي على جانا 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 وقول الحق ناصر الحق ناصر الحق ناصر الحق حبيب الحق طلعت الحق ويتاريخ ربي حاجة
يا من على كل شيء وقد يمن على كل شيء أتكلم لا يتخبر ما أستطيع خير لا يا من على كل شيء كما لا يتقدر ولا يستطيع الواسع كل شيء ويعمل على كل شيء كما لا فرق ويسمعني أن الشيء ويسمعني أن الشيخ سفعني لأنا شيخ سفعني من بيته ببلادي ومن على كل شيء يا من على كل شيء كما لا ويسمعني عظمت على كتابي وأتمت كتابي وشرت صاحب بالي يا من على كل شيء وكل من على كل شيء سبحت لا خسرت أتمت على كتابي وأتمت تدفعني وتصيد ببلادي ومن على كل شيء ومن على كل شيء كما لا تقدر سبيلي قوم لما ومن على كل شيء ومن على كل شيء كما لا تقدر سبيلي قوم لما رمس ومن على كل شيء ومن على كل شيء كما لا فرق من التاريخ من على كل شيء ومن على كل شيء كما لا ويسمعني يا كابتي وعتيب يا كابتي وعتيبي وسمسمي وعبالي ومن على كل شيء ومن على كل شيء لا
يا من على كل شيء يا من على كل شيء كما لا فرق يا من على كل شيء ويا من على كل شيء ويا من لا تخفي وسري كل عصود وسري كل عصود وكل سير زماني يا من على كل شيء يا من على كل شيء كما لا تخبر ما خلق أمين ما خلق أمين ما خلقني ومن على كل شيء ومن على كل شيء كما لا تخلقني ما خلق أمين ما خلق أمين ما خلقني ومن على كل شيء ويا من على كل شيء كما لا تخلقني من على كل شيء يا من على كل شيء كما لا تخلقني صلاة الله تلو السماء بحمد الله تعالى مديحتها والضبط هداية في النماء لمولي لقد الوصول وأرض الملك جبريلنا سيدنا عثمان جوني يريد الله محمد لمولده لقد ثبت الوصول وأرض الملك جبريلنا عدد قصر كسرى وكعبة ربنا تارتها لمولده لقد سقط الرسول رسول إلينا بولادة قصر كسرى كعبة ربنا تارتها لما أولاد كتابه من حقات المعاد له أولاد تجاري وخطوات أولاد تجاري من حقات نحن أولاد تجاد من خطوات المعاني نحن أولاد تجاد من خطوات المعاني نحن أولاد تجاد من خطوات المعاني نحن أولاد تجاد
live bi laa bëgg mu dox nanu ñoon mu dox waaye il faut mu dox parce que ñu ci outside live waaw nanu ñoon mu dox waaye il faut mu dox parce que ñu ci outside ma ne ñi nekk ci outside Wah, barang aja deh udah. Wah, bener deh. Boleh mau gay bener. Gay. Mau maju agak.
wala ñoo tudd mu la سان البهار وبدل مولدي هادي جران ومدل المجوس بيتشراو سناس من جنة وأرداه وعيد أم طهرا سويبت ويستدى من النقاو سناس من جنة لنتي على محمد كرس بمجيبه بمطور جنامكو كنما كون نامكال جنوب الجنل من وأرداه وعيد أم طهرا سويبت استدى من النقاو حليمة كسكر كل بان سوتين وأحسب درجة إيرتاو سناس من جنة ينتي على محمد كرب مكبيجو كرب فآمد يوبي سابيا بيقتي بالنبا خمنا لفقيم من برغ سيطناكو من تبقى قمناكو ينبو الدنيا مجلدي على محمد كرب نقتي بالنبا واتقى صدري وتقاط بي نقيم بالله ذلك التسل الملاو هو الكرم الأديب لكل نفس وبيس البريد كبياو بأرض الله بريد العافية صلاة الله كما أسلام الحمد لله بريد العافية صلاة الله كما It's
Halimatul
حليمة وقد قالوا أحمد سيدي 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 أعصابا فتجري الله يسجد قسم الله سيدنا حكيمة أشقه لك على شهدي وأصب درجة كبيرة وضرب السهم من كم كيف غينا السهم من كم كيف غينا والله لكن من الأنبياء المسيرة والله يا بريد والله أحمد سيدنا يا جماعة والله يكراني من جيبنا عليها والله يكراني من جيبنا عليها والله لا تصبر والله أنا ما كان حيكون جميعا والله ما كان حيكون جميعا والله يتيهم بقصة بداني ديوان والله تقابل غفاجي فكري ديوان والله أحمد ما يتجاسب والله إني يتسنى يتسنى والله أبني يتسنى يتسنى والله إني يتسنى والله يوم وفن بحمد الله بقي الخير هذه لا تكفي الشمال بأمر الله تاب مجيبا والتبديل يبكي النماء لمولدي لقد سقط الرسول وأكملت في الإله تسلسل لا تبقى في كفاية وتخطب ربنا طال البهاء وتنطلق فابتليان ورحمة المجيس بإسلام ما شاء الله jërëjëf baax te aussi tamit dañoo xaw a am ay kilifa ñoo gaaw a ci signalé sa temps rek bu ñu ko jàppee bu ñu jeexal Aleykum salaam. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu. ñoo ngi leen di dalal. ñoo ngi sant yàlla. daa bi xat na lool. waaye xatee wut ci ñun ndax xaw nañ fee yàgg. bu amoon fi sa neex de. xat na lool. waaye xatee wut ci ñun ndax xaw nañ fee yàgg. waaw léegi bu ko defee. suñ nijaay yeeg suñ mag yi fi ne ñun la ñuy jëkkee nuyoo gi sant leen gërëm leen dalal leen ku mel ni suñ nijaay la min bu moog suñ bàyyi la woon moog suñ bàyyi la woon ba suñ bàyyi joxe gannaaw bu doon yàlla tey mu ko day teel gis suñ nijaay su lay seen gis ngeen ko suñ nijaay Aliou suñ mbokku taala ba nii lañ fi daan teewee dafa am man ak suma bopp loo xam ne nii dama koy sàkku
si kaw dañuy jaayante xam na loolu dama bëgg mbooloo mi nga xam ne dañoo wéy si yàlla si guddi gi nga xam ne li ñuy wut yëpp yàlla nee na ci la ne waxewuma xam-xam nag waaye dama bëgg awlaadu Tijaan yi ngeen laaj nit ñi ne Oustaz Babacar Diop mu ne ngeen jaayante Cheikh Mouhamadoul Moukhtar maa bëgg kenn ku ne yëkkati benn dalasi ne maa ko jaayante li may wax nii képp koo xam ne am na lu la tax a jóg te yàlla yonent bi ñor la yëkkati te benn dërëm nga jaayante ak yàlla ci guddi gi yàlla ci boppam mooy faj soxla yi waaw bëgg naa kenn ku ne balaa kenn wax balaa daayira bi di jàng bëgg naa ngeen jaayante ak yàlla su ko defee sëriñ bi ubbi ñu bàyyi leen ba fajar bu soobee yàlla waaw kenn ku ci ne dajale leen ko ku nekk defar sa bopp kenn ku nekk maa bëgg mu defar boppam su defee ni daaloon xam naa ne dañ ci am kàddu jërëjëf Alaaji Taala Ba jërë ngeen jëf jaayante leen seen ak ngeen ak seen bopp su ko defee bu fajaree jamono bu yàlla dogalee nga bëgg a yeweeku nga am ci kàddu su ko defee ñu continué waat léegi mu mel ni Mbaye programme boobu nga continué su ko defee sëriñ bi moom ni bëgg a wax nga jàllale bismillah Cheikh Mouhamadoul Moukhtar nee na mu ngi leen di nuyu mbooloo mi déglu leen ñu jàllale liñ bëgg a jàllale ngeen continué Cheikh Mouhamadoul nee na mu ngi leen di wax bismillah yéen ñëpp ci bés bi ñu daje Modou nee na mu ngi sant gan mu ngi leen di taragal mu ngi leen di dalal jàmm di sant dëkkandoor yi mbooleem ku fi teew ku bugg la teew ñëpp nee na mu ne mu ngi sant mu ngi gërëm mu ne guddi gii dañ koo jagleel yonent bi alayhi salaatu wa salaam ndax suñ papa Mouhamadoul Moukhtar Diop rahmatullahi alayhi moo ko dum woon moo ñu ko wonoon ne guddi gii nañ ko fullaal moo tax ñu wéyal ko ba jël yàlla ke lu ci waay def yàlla moo la koy fay yàlla ay fay doomu aadama fay ndax xam yàlla mooy fay moom mi am mu ngi sant njaboot gi nee na di leen gërëm di sant daayira bi di leen gërëm di leen wax ne Mouhamadoul Diop nee na bismillah seen place ngi yëf yaa ngóor da ngeen jàng ba mbooloo mi yëpp kontaan loolu la ñu bëgg ñu ngi leen di ñaanal yàlla àggal mébét yi te barkeel ko jaay rasulillahi wa tabaarakallahu ma sha Allah su ko defee kàddu yi moom dafay fàttu mu mel ni am nañ fi yeneen i gan yoo xam ne Alaaji Abdoulaye Diop waaye di ko Diallo Kaane xam naa moo gën a siiw muy caaymaan moo fi ñëw di Alaaji Ahmad Sarr ah da ngaa waroon a jege waaw su ko defee yéen ñëpp ngeen jéggandoo ko ñëw na ci bés bi jaar na ci kër xalifa bi si suma kanam mu ne def bi ñëw dañoo woote yàlla mu ñëw woy si yàlla loolu rek kay tànkam waaw nee na dañoo woote yàlla dañoo woote ñëpp ci yàlla mu ñëw woy si yàlla looloo tànkam yëkkati na am na bu am doole ne ma teg ko ci loxol xalifa bi ngeen ñaanal di yàlla guddi gi li ci ñëpp di wut la ciy wut mooy suñuy def ko defee ngeen déggee ko loolu Alaaji Abdoulaye foofu ñaan noonu tabaarkalla su yàlla dogalee ñu dem ba nga xam ne nii mu ngi bëgg a yeweeku bu boobaa xalifa bi dana ko yëg incha allah waaw fii ma nekk nii ma fee ñëw na ma ñëpp comprendre bàyyi ci kaw doom ci kaw wóoru moom a daat nii su ko defee yéen ñëpp ngeen xamee ko loolu képp koo xam ne nee naa ñëw nga xalifa bi gis na la tudd na
xalifa bi gis na la tuuti na la dara ndar su ko defee ñu xam ne lépp bokk ñu yàlla bu ñu rëcc la leen ci kàttanu yàlla mbaaxam yal na yàlla tàggatal leen seen baat yi nàmmal leen ko ba mu ñëw ba lu ngeen wax ñu dégg ko mu dugg ci xol yi ñu jëfandikoo ñu jëriñoo yar ci place bu mel nii en tant que ay muslim lay yàlla boole ñu ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye am ci lu ñuy yëngatu bi ku dégg suñu kàddu rek dafa am foo koy joyale waaye place bi nag wute na ak place bi ñu xamee ndax suñu ne Mbaye Sarr ñëpp ne politicien la waaye tey nag dañuy sant yàlla ci bés bi ci li ñu yàlla wërsëgal ñu ñëw bokk ak yéen bés bi di leen ndokkeel ci bés bi di leen siyaar ci bés bi ndax sunu borom subhanahu wa taala nga xam ne moo dafa wax kuy wax def ne waman ahsan qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qala innani min almuslimin wala tastawi hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha allazi baynaka wa baynahu adawa كأنه ولي عميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم comme yàlla ci suñu borom moo wax ne ana kan moo gën a rafet ki oote jëmee ci yàlla waaye waxut ko rek em ca waaye daf ca teg ne moom dafa bokk ci julli ñi kon ñu déggee ci ne kan a rafet oy ji ki oyu ki oote ci yàlla comme dañoo oote bés bi ci yàlla kon dañoo woy si bés bi ngir yàlla di sàkku li nga xam ne ñi oote bés bi loolu la ñuy sàkku di sàkku nag ñu def ñaan ci réew mi yàlla defal ñu ci jàmm ñu ngi jublu ci atam wate yàlla may ñu dugg ci wate élection boo xam ne élection yi jàmm la ndax ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy ut mooy defar réew mi kon yal nañu yàlla wërsëgal may ñu koo xam ne dina yóbbu réew mi fiñ ko soxla te yàlla am na ko ci ñun waaye yal nañu ko yàlla jox di gërëm Ablaye Diop ñu gën koo xam ci Ablaye Diallo ndax lu ne am na sabab su ma ñëw fii ci moom la soxi ko te lii wërsëg la xiiwal la kon ñu ngi koy sant ci loolu di ko gërëm te di leen wax te di ko wax suma boppa ne lii nga xam ne moom la fi suñu maam yi sampa suñu bàyyi yar ñu ci nañ leen ñaan yàlla ñu dee ci ndax yaakaar mu ngi ci man dey suma xam-xam bariwul waaye dégguma benn téere boo xam ne suñ mag ñi ci xarfu jant ñoo ko bind ñu ne Saudi ñi nga xam ne ñoo amee islam bi dañ contrôle téere boobu ne dëppawul ak islam hatta Fass Caaxo gii ñu dëkk Cheikh Mufti Alioune Sakho bari na téere yu mu bind mufti ya nekk Saudi dañ éemu ci xam-xam bi nga xam ne moom la ko yàlla jox mu bind kon doom yi nga xam ne ñoom lañ yar fii bañ xam li ñu xam dem Saudi ñu nangu leen seen xam-xam ñu ñëw bëgg ñoo contrôler li fi suñu maam yi nekkee woon buñ leen ci àndal nañ leen suuxal li fi maam yi sampa lu wóor la lu tegu la diine la di leen sant di leen gërëm di ñaan yal nañ ko yàgg a def te yal na ko yàlla nangu bu ko nangoo yal na ko ful liñ ciy def yal na ko yàlla yombal bépp déwén ne tant bi nekk VIP ci tant yi nga xam ne moo dëppoo jamono yàlla mun na ko yal nañu ko defal di sàkku nag ngeen ñaanal ma ndax yàlla jox na ma maxaama boo xam ne ñaan rek moo ma mun a wéyal te ñaan rek moo ma mun a dimbale ngeen ñaanal ma suma mébét ci tund wii ma dëkkee muy Lowa Ñoomi Oppa Ñoomi Jookaaru ma taal fi lampa yoo xam ne dañu ne ci jamonoy Mbaye Sarr la te maa ngi koy ñaan yàlla te maa ngi am yaakaar ne yàlla dina ma ko may wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu